عليكم ورحمة الله. من سري سالي عمر دي دوم سري علي عمر سري علي عمر نك بوكون شي من نيغا خامني سي نوي جور نيو ديك سري بي سري بي تي دوما جور سي علي نك نيكون بار بي بو تاكو سي بار سي بار سو بون كولور سو مسا نيو كاجور نيو جيبو نكو وجو انت نيو وي اوفر كاجور tofel goge ak mbeugel goge nak le serigne ali doon dund ak serigne khadim da fekina seni jotaay ba tay ana ak sama wayu dem ba tay ci serigne khadim o ba ana len yalla yo ki leer amin ak serigne khadim serigne salu mi nak dañu bokkum doon jang yag na ba wag legi mat na ñeen fukki at ñuy séré ci mom nak ay jikko yu rafet jikko yu julit jikko yu nit ku baax yagg bëgg xam xam yagg bëgg doomu adama yagg wacc bopam maasé ñepp ay lu maasé ak ñepp téwul mu téé la nga xamné loolu rek moy donné sëñ tuay té mo di sharia ñun ñi and ak mom mo ñuy soñ mo ñuy top top mo ñuy sax jappalé ci alalam loolu nak tofel gog nak motax tay ji ñun ñepp ñu tay ñu ñew tay siara ci ko fi fini ci kene yow giñ ci ñew nak suñu xol sedd na lool ndax doli na lool li ñu gëna bëgg muy cëru Serigne Touba muy diiné lool rek la doon dund bañu ko xamé ba tay jitt ci la nek ñu ñaan nak barki so xadim maam lepp lu mu taxawal fi ci liggéey l'islam té lool rek yi tém muy walu liggéey bi muy walu talib bi muy walu jumaaje ak daara yi yalla sabru yalla ak leen lepp ci lo def ko nam ko bëgge agale lepp lam ko soobe ala sabru yalla dogal lool kon dal kaddu yi ñu mëna séré ci mom moy ne suñu sëriñ la royu kay la té nañ ko doon xolé ba ñu nekk gëna nekk ñun ci suñu bop tout tank ba tay ji soppi wut aw doxi na sa bu ñu mësa gisé ak momit ñu soppi aw doxi na ala dogal na ni fay ma dëkk muy jéemul kër mamam la seigne bar di kër seigne khadim ay talibé nit ñoo fa nek ku min seigne bar wala nga xam ko xamone nga ku ñu wax mama jaw ak daoudi jaw ay talibé seigne bar fofu la ñu nekkon waye suma sa ñew seigne bar suma kër baye la da wacc suma kër mam lool mom ba tay ji loola fa nek ba tay talibé fa nek te yalla dogal ne tay ji moy imam dekk ba imam waxtu juroom ba tay ab talibé di magum dem mo jabotam yépp ñi nak la yalla dogal ni ñu ñu imam ratiba ba tay muy suñu sëriñ di suñu soppé di suñu wëlëré yalla ko yalla agalé yéneen fa bëgg mu ak ak xam xam.